Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam CA Kane. am daf leen yemale man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex àllaaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon fay ga gën a rafet lan la nan dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj soxnaan si ñëw di ko mar ba mu set tax du tax mu jot xàqam boo gisee ca ba jaam bi am ñu naan jaam bu liberté lu mu jaamu yàlla day dem laaraaf waaye du dem àjjana li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas dawalul jàpp ko du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc loolu ba jihaar bi am ñu jàpp leen ci xare la ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi faat ci ñoom ay bakkan yóbbu seen jamono seen temps bu bari yàqal leen lu bari yàq seen mbay yàq seen commerce rey ci ñoom ay bakkan ñu gañe leen ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre indemnité de guerre ñu war koo def ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njëriñ te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ne seen bopp bañ leen a teg lu leen attanul bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw ñu ne nag xaq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom wala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko wala mu jënde ko alalam mu daal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk wala mu dem yoonam xaq jooju te fayu ko ba mu daataan dem wala mu waxaale moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a libre defu ko xaq jooju mooy xaq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi mooy xaq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko kon jigéen am na avantage bu góor amul góor dana naafila ba bëgg a dee xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko dana def ay farataam muy julli muy koor muy lu mu doon xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa hafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati yawm al qiyamati tadxulu min ayyiha sha'at jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram wattu boppam xam ngeen lim ci jublu topp jëkkëram bu yomal xeyaamee ba tartar yi metti taxawaayu jaam ñi yàgg njàqare tiis jànkonte nit ñi ñu ubbil ko bunti àjjana mu tabbi bu ko ca soob kooku góor amu ko jigéen rek ko am waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel am na lu ko tiis ci bopp bi moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu bés ñu ko mën a dégg waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp moom jaam yi te moo wàcce alquran kon li mu wax faaw nu jàpp ko jigéen ji du jaam ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee lu jigéen ji dundee lépp lu muy woddoo soxla yi mu am moo ko war a faj ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché wala xaleel wala mbindaan mu koy fay mu war ko fay mu di ko duggalee marché moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete gannaaw loolu itam war na ko wormaal ay waajuram ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay yoon tas na sëy bi bu demee ca xaadi ja ñu tas ko waxtu bu feebaree yaa ko war a faj waxtu amee soxlaam sa soxlaa nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp ni nga ko war a terale war koo terale ay waajuram moom itam mu war laa fonk war laa teral war a terale sa ay waajur loolu mooy tax dund gi neex boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie l'islam deful lu dul toléré mais santaanewul du obligation neewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam déedéet dafa toléré rek ngir loolu te mu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop l'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am bu amee ba nga xam ne lii mënuloo koo ñàkk di fi teg na ci ay charte na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow na fekk it muy loo bëgg fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarag maanaam but bu tax nga def ko charte yooyu yëpp na mat nga def ko te bu fekkee ne nga tëlee ko boo ko defee ci lu xaraam nga nekk boo mënee itam ñaar
mu am lu ko waral ba nga def ñaar nga wees ko dem ci ñett ngir topp sa bànneex bopp it da nga ci am bàkkaar ba muy àgg. kon l'islam dafa prévoir li ci dox ni ma waxoon sànq ni bato bi prévoir nañ lépp lu ci am yàlla mi xam jaam ñi xam seen biir ak seen bitti xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara moo def toit bi xam nañu li ñu tuddee incompatibilité de d'humeur incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo seeni tempérament maanaam seeni jikko mënu la ànd loolu l'islam prévoir na ko buy jagg prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy giir góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale yooyu yëpp lu ci nekk dana war xam nga buñu seetee ne buñu demee ci kaw gi ci jamono yu passé nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ak kii amul woon mën nañ ne polygamie am na raison d'être même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social ñu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari jigéen ñi néew jigéen ñi bari góor ñi néew nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel du am kenn koo takk ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoonka gi saraxuleek yooyu jigéen ñi bari fi ñoom ñëpp ay taxawaalu mu jur musiba l'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème l'islam ko ci jiir dañ koo jàngul nag xamuñu ko jéemuñu ko seet loolu rek a ci nekk. jërëjëf comme gannaaw ñu organiser waxtaan wi nee nañ 2 heures lañ bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom waaw une heure kaay. waaw léegi waaw day sëñ sax xaw na sonn dafa amul suñu mbokk boo xam ne ñu wax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi bu ko defee itam ñu mën a mayaale sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñëw jëlaat juróomi laaj wala juróom-benn. mën nañ ma libéré. sëñ bi mu leen wala man leen ma ñaan bokk benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma ndax dëgg-dëgg aw ma temps tey non seulement sonn naa waaye aw ma temps ngay indi benn laaj rek ma tontu daal di dem. waaw comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne gi daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen nu dul noona ci biir loola nag mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéen itam loolu mu defoon dootu ci dellu mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jéggal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu. accord lii la ku fekkee na nga am ngant kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare da ngay fay rek amul sax bàkkaar doo ci jéggaloonte bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut te muy loo xam ne du ngant yaa ko tey wala neex rek nga def ko kaafaara daf cee dal di war kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu it daf cee dal di war a topp kon laaj na kaafaara ak jéggalu moom xam ngeen ko tuub moom ñetti charte la am li nga defoon na nga ko rëccu mu naqari la fas yéene dootoo ca dellu mukk dootoo ko defati loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko kaafaara nag xam ngeen ko kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am bu ci gën a jariñ nit ñi rek moo gën kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lelee juróom-benn fukki miskin yi nga jox leen ku ne muur waxuma saare muur mudd nii boo ko mënul nga goreel jaam ca ba jaam jaam kooku moom xam naa ne mën nañu ko éliminer bokku ci ndax boobu itam moo ci tegoon ndax njëriñal nit la mën na am njëriñ bu mujj bi mooy koor gi woor ñaari weer ñu toftaloo nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay tàmbaliwaat da ngay sosaat kooku moom yow rek lay jëriñ yow mi woor waaye jëriñul beneen jaam moo tax ñu mujjee ko kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala mu doon soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar ndax suñu borom la ko teggil am na ko waxee ci aaya ji fa'idat min ayyamin ukhra da ngeen di fay rek dégg nga fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'idat min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu iddata kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàggu leen dem ci yeneen i itte waxtaan wi melul na ma ko bëggee ndax wéruma te toogaay bi it xaw na yàgg ci man sonn naa am naa it yitte yu bari tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am ndax dañ ci amoon beneen programme boobu yàlla fanq ko ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam
na ma ko bëggee woon aw ma ko waaye nu sant yàlla ci li mu jàppandil ba nu def ko léegi li ñuy dénkaani moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la yàlla du la fàtte waaye daf lay fàttel day mel ne ku la fàtte kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon na yéene bokk jullitam mu doon rek li mu yéene boppam na xam ne adduna du dara ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel yomal xiyaam lay feeñ te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc rek bu saxal tawxid mooy jëriñ keroog doomu aadama jëf ji rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawe moroom keroog nee ñu tayeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul alaxira ñett ñooñu ku ci jëne benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur te da nga rëcc loola le te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg l'islam mooy diine ji yàlla nangu inna diina inda allahi l'islam nee na wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon sànq suñu borom du ko nangu de mil al-ardi dhahaban du ko nangu te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen ci mbugal ma te nga mucc bi doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bi doo lakk te ñoom ñu ne ci safara wi sax doo ko gëmee xam ngeen ne foofu tiis na koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey sa baay sa doom say xarit say jege ñaale say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ci te nga mucc nga nangu doo ko gëmee booba tiis na trop asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu nga ñaanal benn yoon ñu waaw ba tey ñu ñaan waaw mënu ñoo toog tuuti bi ku doon bëgg a def benn kii Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou nga ah nee na nga ah nee na nga ñaan بسم الله الرحمن استغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين fiq la ñu fay jàngale ak tawxid fiq moo atte yooyu yëpp li ci ulama yi wax dañuy war uyatuhu naharan lil qaabilati weer yi bu ñu ko defoon ci bëccëg bi bu feeñ ci asamaan si duñ ko jàppe ne tey la feeñ day mel ne bu ngoonee rek ci timis bi la feeñ bu fekkee ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am muy xam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la moo xam ñaar fukki fan moo xam fanweer bu ñu gisee weeru ci bëccëg bi bis bii moom ci ramadan la bokk ba jant bi so bu jant bi sooy rek ñu soog kon ne feeñ na kon waru uyatuhu naharan lil qaabilati weeru feeñ ci fukki fan ak juróom-ñett xam ngeen ne weer gaawul di jëf ci asamaan si moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si asamaan dafa war a suuf buñ ko seetee ci niñ ko mën a gisee ni dañ naan ci sunu suuf itam boo ci bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fëll foofa asamaan la ñuy gis asamaan moo leen tiim booba ñoo bu ko defee ñooñu mel na ñun noo nekk seen suuf itam ñoo féete suuf ñoom ñu féete kaw ñu comme ni mu mel noonu ci noonu léegi weer wi ak suuxam ak soowu jant bi bu ko jant bi jiitoo tuuti rek lu tuuti rek bu feeñ xam nga ne weer wi jant boo ko gën a gaaw dox ci ni ñu koy gisee bu fekkente ne weer yi feeñ na tey nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee feeñaay jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti mu mën koo gis ndax leeri jant bee taxoon gisuñu ko bu ëllëgee li ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari jant bi dana so weer bi nag kawe ak bi sax moom si ndax jant bi daf ko gën a gaaw ci lay gën a fese gën a rëy bi si nekk ba lëndëm bi gën a mu gën a fes gën a mat itam gën a rëy di ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day tollu fii di gën a mat di ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génn bi fële ñooñu buñ tolloo ci nga xam ne am na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñaar fukki guddeeg juróom-ñeent nga xam ne jant bi jotaat na ko foofu la ko njëkk a jotee bu ko njëkkee fa ca ñoom weeroo feeñ buñ ko gisagul ñun jant bi daf koy gën a raw buñ ñëwee ñaar bu ca ëllëg saa li gën a bari ci jamono moom lañ koy gis kenn néewul fu mel ne màkk wala fu gën a sori bu ñu ko gisee rek war nañoo wóori ci ëllëg sa wala bu ñu ko gisee rek war nañu koo gis déedéet sharia nanguwul tanjim maanaam nanguwul astronomie nanguwul météorologie yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen seet ba gis ko gis gi itam bu ñu juum
xadis damay wax ne dana nax ñu bari xadis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am l'islam dafa def tatawur ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation mu di leen yar ba nga xam ne ba àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu bu fekkoon ne dafa fekk xeet wu civilisé mu tàmbalee ca kon xeet yi gën a suufee duñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara bi mu di seet ne sàngara dugg na ci biir dundu arab yi ba nga xam ne buñ tëbee ko tere ko benn yoon am na ci ñoo xam ne dana fiis ci ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala ñu murtat sax daf ko def par étape ne bu julli jegee jotee bu waxtu julli jegee bu kenn mandeeti nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi wala nga naan ba mandi ba waxtu julli jotul mu wóor na ne balay waxtu wooy jot dana fekk sa mandi te reet loolu lépp l'islam maye woon na ko di dem ba keroog bi mu naan innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun muy ñetteelu étape bi mu soog koy tere naka noonu itam bu seetee xadis yi ci bari li tax xadis beneen xadis di ko mën suuxal alxuraan di ko mën suuxal xadis bi mën na wér ba noppi bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko mu dem ba weesu ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek mës na ñëw ne ko man gis naa weer mu ne ko gis nga ko ba mu wér mu ne ko waaw mu daal di nañ dox waaye nag bu sunu jamono ji dem nañu ba sallallahu alayhi wasallam saxal yeneen i condition yeneen i charte yu mën a tax ñuy wari fi nga xam ne dafa ubbi téere xadis rek xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbi dana xam li ñu wax rek waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi jàng usulul fiqh yi xam xadis bu ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon am na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar xamuloo ko doo mën a jëriñu ci xadis bu ñu seetee ci attey l'islam yu ci bari dafa def tatawur jëlale naa ne ni Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu waxee woon ne tahdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdasu min al-fujuri waaye Shurayh mi nga xam ne moom la Sidna Ali waxoon na ko anta aqdal arabi yaa dàq atte ci arab yi Shurayh saxal na ay atte ba mu yàgg mu dindi atte yooyu di atte safaanam dem ba mu yàgg mu dindi ko di atte safaanam bu ñu seetee ci yi nga xam ne même alxuraan ci boppam yi mu saxaloon muy aay yoo xam ne dara mën soo xali ko ci ñi dégg l'islam ñu mel ne Sidna Omar ak Sidna Ali nag Sidna Ousmane ak Sidna Abubakar ma ca seen kaw ak ñooñu ñëpp dem nañu ba jëfe leneen loo xam ne bokkul ak li aaya ji waxoon wal mu'allafati qulubuhum jooju nga xam ne ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ci l'islam bëgg ko di ko laajte ñu am yaakaar ci ne daañu tuubi ñu daan leen neexal di leen jox ci asaka yi mu dem ba Sidna Omar te loolu alxuraan ko wax mu ngi ci alxuraan ba tey Sidna Omar ne booba l'islam dafa néewoon doole di neexlaata léegi dootu neexal kenn l'islam am na kàttan dootuñu jox mu'allafati qulubuhum dootuñu leen jox dara te loolu alxuraan ko waxoon l'islam dafa laaj jàng ba peeg ko fekk dañ koy peeg da nga koy jox sa dund da ngay nangoo gëstu da ngay jàng ba sa jàng noppi nga jox ko sa dund gépp mooy tax nga xam ko waaye doo jàng tuuti di ubbi téere xadis gis ci lii daal di bëgg a dal ci kaw ay nit ne nangam ak nangam ak nangam du noonu léegi sharia li mu wax rawat na ngirum imam Malik mi nu nekk moo di ñaar ñu maanu teg ci seen bët wala ñu dégg ko ci ñaar ñu maanu ñu teg ci seen bët wala ñaar ñu maandu gis jëlee ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ca teg seen bët bu dee mbooloo sartatuñ ca maandu wala mbooloo jëlee ci ñaar ñu maandu lu mu ci doon boo xamee nag gannaaw nag ci l'islam dafay am xalifa boo xam ne day samp ay qaadi fudaa yooyu ci dëkk bu nekk boo xamee ne ñaar ñi nga xam ne nañ gis nañu weer wi ñëw nañu li ñuy wax tajrih ak taadil dafa am dañuy woo ñi leen xam laaj leen seen i jikko lu ngeen leen xam nag ndax maandu nañu wala maandu wuñu ba ñi leen xam saxal nañu maandu lañu bu boobaa xam le nag ne kori war na wala woor war na mën nañ koo defee safara wu ñu taal ci kaw montagne mën nañ koo defee bali fetal yu ñu taal mën nañ koo defee ay sor xolle mën nañ koo defee ay fas yu ñu war di wër takk ca safara naan di xam le ne weer yi feeñ na loolu xam le nga rek waaye na fekk ne ñaar bu dee ñaare ko gis sart nañ ca maandu boo xam ne boo amoon sa alal attan leen koo dénk buñ la lebee nga lebal leen ndax da nga leen wóoru buñ la doyul ci sa alal nag waruñu laa doy ci sa diine loolu nag mooy islam ci kaw sax foofu nga jeexale ci wax ne alxubaab ñoo daan am bu njëkk am na koo xam ne dafa bind ay alquran di laaj ak ge mu ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul zalimun bon mu ne ñett ñooñu yàlla wax na ko ñetti yoon ci biir saar wi waaw kon lan mooy àtte ki nga xam ne kii dafa nekk réew moo xam ne réew mu layit la ña fa nekk ay julli lan
loolu mooy seen atte fama hukmu man ya'mal fil mahakim. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Unshin de Mouridism et religion. Al Mauna TV Islam ca Kane.